ahousubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokk yi baaxoo topp seen émission bii di siratu saalihina di fàttaliku mag ñu baax ñi tey ñu fas yéene ci waxtaane sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu gën ko xam ci maam Cerno borom Daarul Muxti waaw ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Aafiya Ñang di borom xam-xam di gëstukat di jàngalekat itam di ku ñu xam bu baax ci dëkk bi itam mu bokk ci borom xam-xam yi dëkk bi kon sëriñ Aafiya ñu ngi lay siyaare bu baax di la nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi di lay seetaan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi yéen ñi ànd ak ñun ci Darou Rahman TV ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax den ziyaara ci jotaay bii nga xam ne mu tuddee jotaayu fàttaliku mag ñu baax ni di fas ci yéene ànd ak yéen fàttalante ci kenn ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb te bokk ci ñi gën a ràññiku ñu mën a jànge ci seen dund lu bare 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 kon ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen ziyaara di ñaan jotaay bi yàlla def ko mu nekk lu am njariñ te nekk lu sell ngir jëmmam. waaw kay sëriñ Aafiya jërëjëf ginnaaw nuyoo bi ñu bëggoon a xam kan mooy maam Cerno borom Daaru Muxti ci aw askanam ay waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen fan la ganee àdduna ak kañ la ganee àdduna. waaw maam Cerno Ibrahim moom mooy doomi sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke muy Muhammad ibnu Habibillah mooy sëriñ Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor waajuram wu jigéen mooy soxna Faati Isa Jóob di sët ci maam Muxtaar Ndumbe Jóob mu kokki ma sancoon kokki moom ni ñu ko xamee kon waajuram wu góor mooy sëriñ Mor Anta Sali moom maam Balla Aysa moom maam Maaram Mbàkke waajuram wu jigéen itam soxna Faati Isa waajuram wu jigéen mooy maam Absa Lawbe Mbàkke moom sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke kon maam Cerno ci wetu waajuram wu góor mook sëriñ bu mag bi ñoo bokk wenn waajur wu góor seen ñaari maam yu jigéen yi jur seen waajur yu jigéen ñoo bokk benn baay maam Asaalu Mbàkke muy waajur soxna Jaara ak maam Absalaw bi muy waajuru soxna Faati Isa ñoo bokk sëriñ Ahmadu soxna Buso moom maam Maaram moom ñu ngi ko tuddee Cerno Birahim Kan di borom xam-xam bu mag bokk ci askanu Tukulóor nekkoon wëllëre bu sëñ Mor Anta Sali moom la ko tuddee mi ngi gane àdduna ci Poroxaan ci at mañ fa njëkkee dem rek biñ jógee Xuru Mbàkke sëñ Mor Anta Sali bi ñu jógee Xuru Mbàkke ak bokki Mbàkke yëpp ñu dem Saalum wuy ji woote Maba Jaxu Ba bañ demee rek ci at mu njëkk ma jàpp ne ci la maam Cerno gane àdduna loolu xëy na mooy 1866 ca Poroxaan kon la gane àdduna moom maam Cerno Birahim kon noonu la feeñe ci awu askantam la bokk. waaw kay sëriñ Aafiya ñu bëggoon a xam itam maam Cerno fan la dalee jàng ak kañ la dal jàng ak ñen ñoo ko jàngal itam. waaw maam Cerno bi mu ganee àddina foofu ci Poroxaan ñoom ñu nekk foofa ñoom sëñ Mor Anta Sali nekk fa ak waajuram bañ fa nekkee ba mu war a jàng alquran ginnaaw bu ko waajuram tàmbalelee da ko jébbal ku ñuy wax sëriñ Ñang sëñ Omar ku ñuy wax Omar Ñang sëñ Omar Ñang moom la ko jébbal moo ko jàngal alquran mu nekkoon ak moom ci barab bu ñuy wax Bargny ca Cap-Vert nekkoon na fa ak maam Cheikh Anta Mbacke ñu bokk fa nekk ñoom ñaar di jàng alquran ci seen digalu waajur
kon foofu la jànge alquran ba wattu mbaa mu jege ko. xëy na mu delloo dellusiwaat nag ci keppaaru waajuram jébbal ko boole kook magam di sëriñam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma. mu takkook moom nag moom sëriñ mag bi takkook maam Thierno, ndax xam nañu ne soxna jaara bi mu génnee àdduna fekk na boobu sëriñ bi ak ñi mbokkal waajur woowu seeni ati zahir ba lay gutoon. soxna Faati Isa mi waajur maam Thierno moom la sëriñ Mor Anta Sali boole woon ak sëriñ Touba ak moom la ko féetale woon mu di ko féete fi waajuru jigéen di féete doomam. nga xam ne kon sëriñ bi soxna Faati Isa moo nekkoon waajuram mu jigéen moo taxay woon taxawaay waajuram mu jigéen ginnaaw soxna jaara moom la féete loon. kon maam Thierno daal di nekkaat rakkam ñaari yoon rakkam ndax ñoo bokk waajuru góor waaye rakkam ndax itam waajuram mu jigéen lañ féetale sëriñ bi. sëñ Mor Anta Sali itam teel koo booleeg sëriñ bi ngir mu taxawu ko ci wàllu njàngam ak yaram ba tax na sëriñ bee ko jàngal xam-xam. ginnaaw bu jàngal xam sëriñ bee ko mottulil alquraanam gën ko koo xereñeel ba noppi itam jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci xam-xami diine yëpp ak xam-xam yi aju ci làkki arab yëpp mu géeju ci nekk fóore maanaam nekk borom xam-xam bu mag a mag ci wàllu diine. ñàkkul ay barab yu ko sëriñ bi yabal ci barab yi xam-xam yi mu dem fa ngir gëstu ak yokku waaye fu mu fi dem itam day fekk ne fa mu toll ci xam-xam du fekk du gis daanaka rek fu gën a kaw lu mën a yokkooy feneen. kon noonu la dellusiwaate ci wetu magam jooju Cheikhul Khadim ak ci wetu waajuram sëñ Mor Anta Sali. xam nañ ne nag ci jooju jamono ñoom saxuñu woon ci benn barab ndax sëñ Mor Anta Sali bi imaam Maba Jaxu bi mu génnee àdduna ci 1867 teguñ ca lu yàgg Lat Joor ma ñëwoon Saalum fekk si woon Maba ngir ay jafe-jafe yu mu amoon ci digganteem ak réewam moom yilifoon muy Kajoor dafa delluwaat Kajoor fekk na nag ci diir bi ñu nekkee Poroxaan xamante naag sëñ Mor Anta Sali gis ko muy boroom xam-xam bu maandu te ragal yàlla te rafetum xel te rafeti jikko mu fasanteeg moom kóllëre ba tax na bi ko waa Kajoor woowaatee ngir mu ñëwaat ngir ñu jàppale ko mu jotaat ci nguuram dafa yóbbaale sëñ Mor Anta Sali jógee Poroxaan dem Kajoor. booba bañ demee Kajoor Lat Joor ma nga dëkk fu ñuy wax kër Amadou Yàlla sëñ Mor Anta Sali nag dëkk ci wetam dëkk bu ñuy wax Pataar ci wetu kër Amadou Yàlla mu dëkk moom mu ne foofa def fa këram ndax sëriñub daara la bu daan jàngale ak a yare di ku sàmm te ragal yàlla koo xam ne day dunde aw ñaqam kon day nekk foo xam ne dafay ami tool yor daaraam te loolu la gën mooy mu xaw a sori pay moo tax mu dëkkoon Pataar. foofu la nekk nag ba ni Lat Joor toxoo jóge kër Amadou Yàlla ginnaaw mu koy falaatee mu nekk Damel mu tuxu dem Sugeer fay capital ba ci la sëñ Mor Anta Sali toxoo jóge Pataar dem sanc barab bu mu tuddee Mbàkke Kajoor foofee nga xam fa la génne àdduna. kon ñu jàpp ne bi sëriñ bi te xam nga ne sëriñ bi itam sëriñ bu mag bi nga xamee ne sëriñ Mor Anta Sali ma ngay jógee Poroxaan ca Saalum di ñëw Kajoor ànd ak Lat Joor moom mu ngi ko bàyyi woon foofee ca Saalum ci wetu nijaayam sëriñ bi soobe ak baayam sëriñ Sàmba Tukulóor Ka mu tàmbali jàng xam-xam ci ñoom waaye yàggul dara moom mu jógee fa di fekk sëñ Mor Anta Sali ca Pataar ñu jàpp ne kon ci diggante yooyu yëpp ginnaaw bi maam Thierno jógee fa mu doon jànge alxuraan ba ànd ak takkoog waajuram bi takkoog it magam ji kon ñu jàpp ne fépp fu ñoo ñu nekk rek ma nga ànd ak ñoom nekk foofa
noonu la jàngee kon ba am xam-xam géeju lool ci xam-xam yi waaw. jërëjëf sëriñ Afia tontu yi am na solo lool jërëjëf ñu bëggoon a xam itam ak tërbiya ak maam Thierno ak lim réalisé xëy na jàngal ak ñim yar ak lim sanc ci ay dëkk itam. waaw ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi bi mu jàngee xam-xam ba noppi booba daa fekk mu am lu yees lu xew mooy nit ñi bu njëkk doomi soxna daan jàng alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam ba géeju daal di dugg nag ci dunduk àdduna mooy di jaamu yàlla ak a liggéey ak a yor njaboot ak a taxawaayu lislaam waaye nag daa am lu xew lu yees lu amaat ci diggante bi loo xam ne dafa jeexital ci dundiinu maam Thierno mu wuute kook moom ñi bokkal moom ñi nga xam ne ñoo bokk doxin ñu wuute kook seen yeneen nawlay doomi soxna yi ñu xamoon mooy ñoom bi ñaa ngi alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam ba géeju dafa tasanteek sëriñ bi am ndigal ci boroomam ci yeesal lislaam ak defar jamono moo tax ca Mbàkke Kajoor ci 1883 bi sëriñ bi jotee ndigal ci yeesal diine ci atum 1301 ci gàddaay gi dafa jot ndigal ci boroomam mu jaar ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ne ko bu mu yamati ci jàngale xam-xam rek waaye na tàmbali nay def li ñuy wax tarbiya nay tarbiya nit ñi ci yitte ju kawe tarbiya bi nit ñu baax gaa yu baax su fiyank yu njëkk yi daan def ngir yàgg ci seen boroom ak xam ko ba mu jotee ndigal ci loolu fekk na booba waajuram sëñ Mor Anta Sali jóge na fi mu wuutu ko ca daara xam-xam ja daara alxuraan ja yor ko moom sëriñ bu mag bi sëñ Mor Anta Sali jógee ba amub diir ba mu jóge fi moom sëriñ bi tukki bu yaatu ci biir réew mi ak ca Mauritanie lu war a toll ci at mbaa lu ko jege ba dellu siwaat ci Mbàkke Kajoor fekk loolu lépp lu ci ba mi ngi taxaw maam Thierno ci diir lu muy nekk ci biir réew mi fu muy jëm fu ne da daan ànd ak moom ci buy tukki day ànd ak moom ndax day jàng te bëggul mu jënal ba tax na kon fépp fu mu fi dem ci biir réew mi ci bari day ànd ak moom mu wéyal am njàngam ba mu waraatee ba dellu si nag ba am digal ci tàmbali tarbiya sos yoonu murit ñi njëkk a jaayanteeg moom mooy ña bokkoon ñag moom nekk ca daara ja daan jàngandoog moom sëriñ bi ñi daa jàngandoog moom ak ñi nga xam ne moo leen daan jàngalal boppam ñooñu ña njëkk a jaayanteeg moom ci ñooñu lañu bokk maam Thierno doon koo xam ne rakkam la jum doon jàngal moom it mu bokk ci ñi njëkk a jaayanteeg moom dugg ci yoonu murit loola moo ko sóob ci mu war a tarbiya di beneen étape bu yees buñ xamutoon ci njëlbéen bu njëkk dana ni koy jàng alxuraan xam-xam rek noppi léegi nag boo jàngee alxuraan jàng xam-xam ci yoonu sëriñ bi da ngay tarbiya moo tax mu tarbiya taqoog sëriñ bi mu jaarale ko fa mu doon jaarale góor yàlla yu njëkk a jaayanteeg moom ak ñi ci toppaat ñëpp te mooy tarbiya boo xam ne da ngay bàyyee sa bopp da ngay jaayante jébbulu bàyyee sa bopp ak sëriñ bi mu di la jaarale ci yoon wam am digal ci jaarale ci ña taxoog moom ci ñu tënku ci kilifteef duñ am ak tànn ci seen bopp dañuy bàyyee seen bopp ak sëriñ bi rek fu mu gis ne fa leen war a jëmale mu jëmale leen fa ñuy saxoo jaamu yàlla tudd yàlla fu ñu toll di taxoo laab di xiif ak a mar xiif bu metti ak mar bu metti ak di ñàkk nelaw ak dëkkee liggéey ak di wéet bañ a jaxasoog ñu bokkalut lu ñuy def ak fu ñu ne loolu def na ko ba ci biir loolu waaye ci biir liggéey boobu mu doon tarbiya wu itam am na lu ko sëriñ bi féetale ci biir liggéeyam boobu mu doon def muy yeesal diine ji am lu mu ko ci féetale mooy da ko sampoon mu nekk jàngalekatu xam-xam mu am takku sëñ bi kon di jàngale xam-xam fii ci Touba sëñ bi defoon na ko mu nekk jàngalekatu xam-xam muy jàngal ñiy tarbiyawu ñi toll ci jàng xam-xam ndax nit booba daan jàng alxuraan ba mokkal jàng xam-xam ba géeju bu dee koo xam ne loolu ak cëram la
bu dee koo xam ne ab cëram àggut foofu itam bu jàngee alxuraan ba am ca la mën a xam jàng xam-xam ba xam ay farataam lay doog a tarbiyawu. waaye ñi mu ci mën doon muy ñi jàng xam-xam ba géeju ak ñi tarbiyawu ñëpp dañuy jàng xam-xam ak ñi nga xam ne duñ géeju ci xam-xam ñëpp danañ jàng xam-xam. Maam Thierno nag sëriñ bi samp ko mu nekk jàngalekat kon fii ci Touba bi sëriñ bi nekkee ñu jógee Daaru Salaam ba ñëw Touba ñu fi nekkaloon di leen tarbiya Maam Thierno bokkoon ca ñoom. Sëriñ bi da ko sampoon mu nekk jàngalekatu xam-xam mu jàngal nit ñi xam-xam ginnaaw bu ñu ci géejoo. bi sëriñ bi jógee loolu sëriñ baa ngi ñëw Touba 1888 nekk fi ba 1895 juróom-ñaari at am na ko fii yoo xam ne Maam Thierno fii la nekk ak moom di ko jàngale xam-xam ak di tarbiyawu ba ni fi sëriñ bi jógee sanc Mbàkke Baari ci 1895 ci weeru kori ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñaar mooy ama bay sasin 1312 ci gàddaay gi. loola ba mu ko defee fekk na mag ñu bari tarbiyawu nañu ba sëriñ bi wàccee leen seex yu mag yu njëkk yi maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Daam Abdourahmane sëñ Masamba Diop Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Ahmadou Fadiama Ñang ak ñu baree bari sëñ Adama Guèye ma njëkk a jébbulu ak ñeneen ak ñeneen fekk na ñooñu wàcc nañu ba ñenn ñi samp ay kër. Touba it tàmbalee nekk soppiku jógee ci daara jëm ci dëkk mbooloo tàmbali di fi dëkk ñoo xam ne tarbiya wu noppi nañ ci tarbiya mbaa dañ fa ñëw ngir leneen. Mbooloo mi dégg sëñ bi di fi ñëw di ko seet si yëf yi dëgg tàmbalee jaxasoo sëriñ bi gis ne condition yi mu bëgg ci biir mi ngi tàmbalee amuk sooxe fii ci biir Touba mu daal fii jógee sañ ci beneen barab bu sori muy Mbàkke Baari ca Jolof fa ay maamam dëkkoon. ba muy dem nag dafa ànd ak rek dafa amoon yéene ànd ak ñi toll ci jàng alxuraan ak xam-xam ak ñi tarbiyawu ku bokkul ca ñooña bañ a dem ca barab booba. loolu mooy ni mu tërale woon ba muy dem kon yóbbaale na Maam Thierno mu nekk jàngalkatu xam-xam ni nga xamee ne sëñ Daam Abdourahmane Lo moo nekkoon jàngalkatu alxuraan ji mu kon yóbbaale na ko foofa. waaye xam nañ sëñ bi yàggut Mbàkke Baari amul fa lu ëpp ñetti weer jafe-jafe yi ak jaxase yeeg yëfi fitna yi tàmbali ci digganteem ak càddo yeeg digganteem ak tubaab yi ba niñ ko wooyee 1895 yóbbu ko woo ko Ndar ba niñ ko fi jëlee jëme ci géej gi. foofu itam Maam Thierno ngi taxaw moom nekk loxol ndeyjooram sa sëkk ci moom ànd ak moom liggéey bi ba biñ koy woo sax muy dem Ndar tam am ngàntul dem Maam Thierno la doon yebal muy dem ca tubaab yi ci gouverneur di waxtaan ak moom di ko leeral mbirum sëriñ bi ba sax bi nga xamee ne yebal na ko mu dem Ndar bi ñu wooyee sëriñ bi woowaate ko ngir ay jaxase ki kalaame yu bari yi ñuy def yu ko caddo yi doon def ak ci digg seen ci tubaab yi Maam Thierno sëriñ bi yebal mu dem Ndar gisee gouverneur leeral ko mbirum sëriñ bi ak li ko tax a jóg ba mu xam ne tuuma yi ñuy wax dara du ci dëgg ba gouverneur sax gëmoon na Maam Thierno ba bëggoon a bàyyi sëriñ bi mu wéyal ab liggéeyam wante ñi sësoon ci moom te bañ lool sëriñ bi bañ lislaam ku mel ni Leclerc nga xam ne moo nekkoon commandant cercle bu Louga ak ku mel ni Merlin nga xam ne moo nekkoon directeur des affaires politiques ci colonie français yi ci Afrique soviétique ñooñu ñoo sëgg ci gouverneur di ko wax ba gëmloo ko ne ko rek sëriñ mu ne su ko ñàkk jàpp daal mu ne su ko ñàkk jàpp ba gouverneur xelam yàqu mu daal di jox ndigal Leclerc ne kon boo nga dem kii ko dem jëli ko. bi Maam Thierno xamee loolu mu dellu siwaat ci sëriñ bi xamal ko ne kat yëf yi moom àgg na fu jéggi dayoo wax ko la xew lépp sëriñ bi xam ne kon dem gi mënta ñàkk ndax bu demul fitna mën naa juddoo joo xam ne ñeneen mën nañ cee bokk ñoo xam ne moom yéenewu leen ko
mooy bu ñu songoon Mbàkke Bari ngir ne dañ koy jël si deret mën na faa tuuru, jafe-jafe mën naa am te moom jàmm rek lay woote te it moom yaakaarut kenn ku koy jàppale ku dul boroomam, ragalut kenn itam ku dul boroomam. mu daal di wax Maam Cerno ko na dellu. Maam Cerno delluwaat dem giseek Leclerc mi nga xam ne moom moo yan woon jonkal bi ci jaxase bi. fekk boobu Leclerc mi ngi waaj ngir ñëw songu si Mbàkke Bari jël si sëriñ bi. mu fekk ko mu campé fa ñuy wax jeewal di waaj moo ki soldaaram ngir bëgg a ñëw Mbàkke Bari. sëñ Maam Cerno dem waxtaan ak moom wax ko li mu jëlee ci gouverneur, xamal ko it ne ko bu fekkee ñëwug sëriñ bi rek moo war a tax ngeen di dem Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bari du ko jar, na bàyyi moom mu delluwaat ci sëriñ bi wax ko dana ñëw. Leclerc ne ko feek mu ngi gisee ak Leclerc ci ay boori 2 heures ci le 9 août 1895. Leclerc ne ko feek suba ci jant bi fenk, bii tey ci suba ëllëg bu jant yi fenk, bu ko fekkul fii, bu ko fekkul mu ñëw damay songi Mbàkke Bari. mu ne ko baax na. Maam Cerno boobu miinul yoon wi ndax foofu ab sanc bu yees la woon. léegi Leclerc ko booleeg ku ko wan yoon wi ngir mu jógee foofu dem Mbàkke Bari. waaye ñi doon def pexe yi di ko jaxase ku mel ni Fara Biram Lo ñooñu bëgg a tardeel Maam Cerno ba du ñëw ci sëriñ bi ndax bëgg mu tardé rendez-vous bi ba liñ bëgg ñoom mën a am. ba Maam Cerno demee ba xam ne loolu ay tappale ci biir ak pexe, mu fexe ba kañ ko doon booleel mu di ko réeral ak tardeel, mu bàyyi ko moom def tegtaloo ci biddiw yi rek fexe ba topp guddi ñëw fekk sëriñ bi ci Mbàkke Bari. ba mu agsee fekk na sëñ moom xam na li xew lépp, borom xamal na ko li xew lépp. ba mu yegsee rek fekk na ko mu waaj ba defar ay bagaasam ba dénk njaboot gi li mu leen di dénk, ba nga xam ne Maam Cerno agsi rek lay nekk ngir mu génn dem. bi mu yegsee bi Maam Cerno bëgg a leeral mu xam ne ko jël nga may leeral dara, xam naa li xew lépp, ne ko daal ci bis nañ dem. daal di dénk Maam Cerno njaboot gi, njabootu boppam gi nga xam ne ñooña booba seeni at bareegul, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Mouhamadou Lamine. ci góor ñi boobu ñoo fi nekk ci ñu xaw a kii. Cheikh Mouhamadou Bachir ginnaaw bi lay doog a feeñ ak ñi ci toppaat. mu fam njaboot gi teg ko ci loxoy Maam Cerno, dénk ko mbooloom taalibe yi yëpp it kilifteefu yoonu murit mu dénk ko Maam Cerno. léegi daal di ànd ak ña muy àndal dem muy ji Ndar. bañ ko ba muy jee ñu téye ko foofa ci lañ koy yóbboo mu dem ci géej gi. Maam Cerno wutu ko ci njaboot gi yor kilifteefu yoonu murit, ñu nose mbir yi. Sëriñ Daam Abdourahmane mu wéy ca njàngale ma xam moom doon def, moom moo jàngal njabootuk sëriñ bi bañ mokkal ci jooy ña feeñoon ci jooy jamono. Sëriñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke yor daara tarbiya ji jiite liggéey bi. fekk na yeneen mag ñi ci cheikh yu mag yi ci sëriñ bi wàcce na leen ba ñu nekk ay borom mbooloo nekk ci ay barab, ñoom it yor seeni mbooloo di leen tarbiya. ñu nekk ci loolu bi nga xam ne sëñ baa ngi waaj a dem nag mu wax Maam Cerno ne ko loolu août la, weeru août, le 10 août 1895 digg nawet la. sëriñ bi ne ko da ngay dellu Mbàkke, ne ko mën ngaa toog Mbàkke Bari gi yaag taalibe yi ak njaboot gi àggale nawet bi. bu nawet bi àggee bu leen soobee ngeen mën fee toog, bu leen soobee ngeen dellu ci réew ma, mooy ñëwaat Bawol, ñëw Tuubaa mbaa fu ko soob rek ci barabam yi fi am. Maam Cerno nekk ak njaboot gi ak taalibe yi bi sëñ bi demee mu ñëw ba nawet ba àgg mu dellusiwaat Tuubaa gi ne fi ak njaboot gi nekk fekk taalibe yi doon tarbiya te noppeeguñu ak ñi doon jàng. mu wéyal lam doon def mooy toog di jàngale xam-xam
ak di yar taalibe yi ak di sàmm njaboot gi jànkonteeg ay coono yu metti ak i jafe-jafe ci loolu, ndax ñoom tubaab ba ñëw ba sëriñ bi dañoo daal di taxawoon temm ci bëgg a fay woote bi yoonu murit, bëgg a fay woote bi lislaam, bëgg a tasaare nit ñi ñëpp delluwaat seeni kër, yëngatu bi yam fi yëfee jeex tàkk. Maam Cerno nag ci dëgëram ak fitam ak njàmbaaram mu del si Tuubaa toog fi di wéyal liggéey sëriñ bi. ñu fekk ko fi di ko bunduxatal di ko sonal ba yëf yi nar a jéggi dayoo, mu door fee jógee Tuubaa gi dem Mbàkke, ba yàgg mu sañ ca wet ga fu ñuy tuddee kër Guy Ngora mu nekk foofa ak njaboot ga. Ay jafe-jafe yu bare xew foofa ci ay woppi ay jàngoro ay mbas ak yëf yoo xam ne ñu bari génn nañ ci àdduna, yoo xam ne am na ci ñooñ ci njabootu boppam lañ bokk. ba mu tiitoon loolu sax ci njabootu sëriñ bi ci boppam, baag ci doon ñaan sax lu nar a dal njabootu sëriñ bi na ko dal moom mbaa mu dal njabootu boppam gi. ba yàlla def jàmm mu nekk ca loola nag, nekk foofee ca wetu Mbàkke Guy Ngora ba ci 1900 bi maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan demee Gabon seeti sëriñ bi, ca la ko jox bataaxel ne ko boo demee nga joxal ma Cerno bataaxel bi bindi ca ne ko na dem ci diggante Touba ak Mbàkke sanc fa defar fa kër tudde ko Daaru Mannaan te tuxu ànd ak njaboot gi dem foofa. kon ci 1900 la maam Cerno sanc kër fii ci Daaru Mannaan, mooy Daaru Mannaan yi ñu xam tey jii rek mu ne ci wetu Touba sa dëkk ci dëkk bi. kon foofu la mën nañoo xam ne mooy fi maam Cerno njëkk a sanc mooy Daaru Mannaan ci ndigalu sëriñ bi defar fa kër nekk fa ak njaboot gi ba 1902 sëriñ bi jógee ci géej gi ñibbisi, daal di koy fekk foofu ci kër gi mu ko defaraloon nekk fa ak njaboot gi. ba mu yegsee rek sëriñ moom maam Cerno mu daal di génn kër ga dem sanc kër ci wet ga ci fi jàkkaarloo moom këru boppam, bàyyee sëriñ bi kër ga mu sancoon ak mboolem bagage yi ak néeg ya fa nekkoon yëpp mu bàyyi ko sëriñ bi nekk foofa. waaye xam nañ sëriñ bi yàggul Daaru Mannaan, jaxase yeeg yëf yi tàmbaliwaat ba ñu yóbbuwaat ko jëlewaat ko ci réew mi yóbbu ko Mauritanie gànnaar ci 1903. maam Cerno des Daaru Mannaan googu di wéyal liggéey bi ko sëriñ bi sant ba am fi jafe-jafe nag yu méttee métti ak ci digganteem ak ay aw xeet bu ñëpp xam fii ci réew mi, ay jaamaarlo yu métti naroon am ci digganteem ak ñoom ba ay bakkan naroon caarot, ba yàlla mujj ci wisum sedd. ginnaaw bi nag la am ndigal ci sancaat geneen Daaru Mannaan, mooy Daaru Mannaan gee ci des nga xam ne sëñ Cheikh Awa Balla doomam moo fa mujj féete ba ak njabootam ñoo fa nekk. mu daal kon waa sanc Daaru Mannaan. Daaru Mannaan googe nag la nekk ba 1912 sëriñ bi jox ko ndigal ci nekkoon na dem sanc beneen barab tudde ko Daaru Muxti. mu dem sanc fii Daaru Muxti nekk, mu sanc fa koon ab barab tudde ko Daarul Muxti. gor àll boobu nga xam ne war a mën ñeent fukki kilomètres yu carré yoo xam ne da ko gor sanc Daaru Muxti, waaye sancaat ay daara yu bari yu wër wet googu yoo xam ne yi ay seexam yu mag seex yi mu wàcce ak ay doomam yu mag dëxal na leen fa ba ay dëkk yu bari ci wet googu, ay kosooki yi demee noonu yooyu yëpp mu sanc leen ñu nekk ay daara, mu di fa tarbiya moo jawriñam ñu nekk foofu di tarbiya foofu. kon Daaru Muxti nekk foofu la sax di fa jaamu yàlla ak a liggéey ak a tarbiya taalibe yi ak a taxaw ci ndigali sëriñ bi ak yitteem ba ni sëriñ bi ñibbisee Touba ci 1927 ma ngi ko fekk mu nekk Daaru Muxti ak daara yi nga xam ne ñoo wër Daaru Muxti. kon mën ngaa wax ne dëkk yi mu sanc daal yi ci gën a ràññiku mooy Daaru Mannaan gi ci Touba nga xam ne doomam ji ñëw sëriñ Abdourahmane Mbàkke moo fa mujj féete
ak njabootam ñoo fa ne. fi mu nekk nii sëñ Mbàkke Daba Sarr mii xalifaam ma nga foofu Daaru Manaan moo ko mooy kilifa ga mu wutu fa magam Serigne Modou Mbàkke mi nekkoon njëkk a nekk xalifa sëñ Abdourahmane. bokk na ci itam Daaru Manaan génn gi Cees nga xam sëñ Cheikh Awa Balla doom moo fa mujj féete mu nekk ni sëñ Maam Mor sëñ Maam Thierno Mbàkke mooy xalifaam moo fa nekk. ak Daaru Muxti nag nga xam ne moom fa la mujj wàcceb liggéey ñu denc ko fa mu mujj nekk barab bi nga xam ne fa la njabootam gi ëpp féete ab xalifaam it ay xalifaam dëkk féete woon fa. sëñ Modou Awa Balla mi ko njëkk a wuutu ak sëñ Abdoul Koudous mi ci topp ak sëñ Cheikh Khady ba ci sëñ Abbas mi fi nekk ñoom ñëpp ña nga daarul ñee daaru Muxti lañ sax ba ni ñu wàcc ñi fi moom fi nekk foofu la nekk ñi yëpp ci njaboot gi itam foofa lañ nekk ak dëkk yi wër Daaru Muxti tañ sanj ko ci ndigalam. waaw kay jërëjëf sëriñ Afia kon nag bëggoon nañoo xam maam Thierno ban taxawaay la amoon ci wetuk sëriñ bu mag bi ginnaaw taxawaay bi mu amoon ci wetuk sëriñ bi itam bëggoon nañoo xam yan relation la amoon ak njaboot gi yëpp. waaw maam Thierno nag ñi jamonoon teeloon mën ngaa wax ne moom dafa nekkoon ci yittey sëriñ bi la nekkoon amul woon jotug jaxasoo ak ku ko soob ñi mu doon jaxasoo rek mooy ñi nga xam ne mënutoon a ñàkk jaxasoo ñoom ndaxte ñoo bokk sëriñ bi te kilifteef gi mu ci yor ak bokk geek bokk taalibe geek bokk lislaam gi war a tax ñu jaxasoo ba tax na mën ngaa wax ne nag jaxasoo woon nag mbooleem kilifa yi yoonu murit rawatina ñi nga xam ne ñoo gën a jege mooy ñi bokkal wenn waajur mooy ñi bokkal sëñ Mor Anta Sali tàmbale ko ka ca jiitu muy sëñ Mor Jaara ak ñi ci toppaat maam Cheikh Anta sëñ Cheikh Coro ci mel ni sëñ Afia Mbàkke sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Absa ba ci sëñ Masamba ñooñu nga xam ñoo bokk wenn waajur am na ñeneen ñu bokkal waajur waaye ñooñu dañoo jiitu maam Cheikh Anta amoon na mag maam Thierno mi itam amoon na mag waaye ñi ci bokkal wenn waajur daal ñoom ñëpp la jaxasooloon jaxasoo bu rafet ña ca doon ay magam mu ànd jaxasoo ñoom nekk ak ñoom ni rakk war a nekkee ak magam ñam ci doon seen magit mu féete fi mag di féete rakkam te ñu ci bari moo leen àggaleel moo leen taxaw ci seenub njàngam seenub yar ndax ñoom ñëpp sëriñ bi seen kilifa te sëriñ bi toogutoon te moom mooy ki sësoon rek ci moom te saxoon fi kon rakkam yi nga xam ne yëpp dañoo tolloon ci ñu war leen a taxaw nga xam bi sëriñ bi nekk ci dox bi te xam nañ ne ba mu nekkee Mbàkke Bari la tàmbali te jógu ci ba ni mu ñibbisi Tuubaa kon ñi waroon taxaw ñëpp maam Thierno moo leen doon taxaw kon mën nañu wax rakkam yi ñi nga xam ne ñëpp ay rakkam lañ ku ci dul maam Cheikh Anta ñeneen jees ñëpp kii maam Cheikh Anta ak sëñ Cheikh Coro mu defe naa moo ko war a mag sëñ Cheikh Coro ko war a mag waaye ñi jees ñëpp kon taxawu na leen ci seenub jàng ak seenub yar kon digganteem ak ñoom lu rafet la woon bu dee digganteem ak njabootu sëriñ bu mag bi xam nañu ne ña ca mag moom moo leen taxawul boppam sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou ak sëriñ Baara ñooñu moo leen jàngal moo leen taxaw ñu jàngal Alxuraan ci sëñ maam sëñ Daam Abdourahmane bañ moo ko waaye moom moo leen jàngalal boppam xam-xam mu jàngal sëñ Modou Moustapha xam-xam moo ko jàngal sëñ Fallou moo leen jàngal ñoom ba ñu géeju sëñ Fallou daana ko wax naan maag sama mag ju baax ci sëñ Modou Moustapha suñ baay Thierno moo ñu jàngal ba ñu ne ar mu yar ñu ba ñu ne nër mu yeenu ba ñu ne jar kon ñooñu moom moo leen taxaw ñi ñëwaat ginnaaw bi ñëpp itam ñooñu moom rawatina ndax ñoom dañoo fekk sëñ bi nekk ci xat-xat yu méttee métti ba tax na sëñ bi ci boppam njabootu boppam gi maam Thierno la leen booleel mu mel ni ku leen di taxaw mu leen war a féeti ci taxawaayu waajur waaw nga xam ne moom mooy seen baay daal lu baay war defal doom moom moo leen koy defal ndax sëñ bi amul jot te moo ko féete woon foofu
lijjanti kër sëriñ bi ci biiru njabootam lu ci ëpp maam Thierno moo ko yoroon nekkoon seen waajur góor ñi ak jigéen ñi kon seen diggante ak ñooñu kon mën nga wax ne lu tax lool la te rafet lool te mu ci taxaw yu ràññeeku yu yéeme jëmmi sëñ bi moom it nam fa mu ko féetee ak nam ko taxawoo moom lu doy waar la ndax sëriñ bi wax seere na ci mu ay seede nee na mësta juyoog moom mësta juyoog ndigalam ci ndawam du ci magam te itam nee na ko yowee sama loxo ndeyjoor adudi al ayman la ko tuddee sama loxo ndeyjoor kon diggante ak sëñ bi moom kon lu yéeme la bu dee magi taalibe yi nga xam ne ñoom mooy mag ñi njëkk ña ñu njëkk jaayante ak sëñ bi di Cheikh su mag si ñooñu dafa ànd ak moom dafa ñu ci bari dafa bokk ak ñoom génération maanaam ñoo yarandoo ñoo jébbulandoo ci sëriñ bi am na ci ñu ko mag ñu bari waaye teewut ñoom ñëpp ñoo bokk jébbulandoo tarbiyawoondoo doon ay bokki taalibe di ay nattangoo yu bokk yarandoo seen diggante rafet lool waaw ñoom ñëpp ñu nekk ni ay bokk war a nekkee ndax bokku pas-pas ak bokku taalibe bokku lislaam moo war a gën a dëgër sax bokku deret gu ànd ak pas-pas ba tax na kon digganteem ak ñoom magi taalibe yooyu diggante bu rattax la woon te rafet lool mooy ña nga xam ñoo ko ca mag ak ñi mag ak ñam tollool ñëpp seen diggante rattaxoon na lool te rafetoon lool digganteem ak nag yeneen bokki taalibe yeneen kilifay diine yi woon ci Sénégal ñëpp it donte ak jotam yaatuutoon ba muy man di dem ak dikk itam teewut ku jaxasoog kilifay diine yi woon ci Sénégal la woon ndax wàccuwaay bi mu amoon ci xam-xam ak ci lislaam ak fi mu féete woon sëriñ bi loolu lépp daa taxoon ak jaxasoom ak kilifay diine yi nekkoon lu war a mën a am kon digganteem ak ñi jamononteen daal diggante bu rafet la boo xam ne taxawaay bi mbokk war a taxawee ci biiri bokkam taxawee na ko taxawaayu mbokkum jullit mi mu war a taxawee ci digganteem ak bokki jullitam taxawee na ko taxawaay bi doomi réew war a taxawee ci biirum réew bi tam taxawee woon na ko waaw kay jërëjëf sëriñ Xaafi waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yi leer na ñu bëggoon yi xamit ci tënk bu gàtt rek lan lañ ci mën a jariñoo ci dundu maam Thierno rawatina nag ndaw ñi waaw ndaw ñi nag liñ ci mën a jàng ci maam Thierno bari na lool ndax dundam gépp am njàng la mën nañoo jàngee ndaw mën na ci jàngee ne nit ki dafa war a nangu kilifteef yam ci loxo ña ko yàlla boole ñu di kilifaam mu déggal leen yoon wuñ ko jaarale mu jaar ca maam Thierno bi mu jógee mësta jóg ci kilifteef ak waajuram la nekk magam ji ko waajuram booleeloon mu takkook moom yemale ci moom ba waajur wa jógee itam mag ji des fi di sëriñam ba mu jaayante moom mu doon ci moom sëriñ di mag ci moom la def muy kilifaam sax ci wetam nekk ci ndigalam teqali ko wut ak moom mësta ber yëfi boppam mësta doon kilifa ak boppam diirub li fi magam ju baax jooju dib sëriñam nekkee ba ginnaaw bi sëñ bi jógee nag la doora mën a jot ci boppam ci waxin kon ndaw dafa war a dégg ndigalul kilifaam te loolu nag ci jamono ji lu mat a bàyyi xel la ndax fi ne ñu bari daanaka amatuñu kilifa boo dee xool li xew ci jamono daa mel ni nit ku nekk rek da ngaa bëgg doon sa kilifa bopp ñu bari sax bàyyeetuñ xel ñi fi nekkal tañ doon seeni kilifa dañuy wax lu ñu war a wax di jël ay initiative yu ñu war a jël di dugg ci lu ñu war a dugg di def yeneen yu bari yoo xam ne ñàkk kilifteef lay tekki loolu bokkut ak ñi nga xam ne ñooy mag ñu baax ñi fi nekkoon tañ nekk royukaay daawuñ doxe noonu kon nangu kilifteef daal bokk na ci ñu war a roy ci maam Thierno nit itam bu tolloo ci ndawam jëfandikoo ak ndawam ci lu am njariñ loolu lu ñu roy ci moom la ba mu tolloo ci jàng dafa jàng alquran ba man ko lool ràññiku ci lool ba mu noppee mu jàng xam-xam ba géeju lool
ba mu noppee mu tarbiyawu itam ba jege boroomam lool, xam ko lool. Kon ak ndawam sànku ci dara, lépp it mu wëlbati ko saxal ko ci liggéeyal lislaam, jaare ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ndaw ñi war nañu jànge ci moom ne nit dafa war a xam ne ak dund duy caaxaan. Ku fi yàlla bàyyi ngay dund sa dund danga ko war a def ci lu am njariñ, nga bañ koo neenal ci ay caaxaan akum po ak yu amul njariñ. Moom dundam gépp la koo jeexal ci sàkku xam-xam ak jàngale ak yare ak liggéeyal diine ak jariñ doomu aadama ak taxawu lislaam. Loolu lépp nag mu def ko ci ndigalu sëriñ bi ak kilifteefam. Kon loolu luñ mat a royee ci moom la, mooy bañ a sànk sa dund te waxtu woo toll lu waxtu woo laaj ci yow nga def ko. Boo tollee ci jàng nga jàng, boo tollee ci liggéey nga liggéey, boo demee bay mag mu bareetul doole nga gën a farlu ci jaamu yàlla, nekk ci diggante jaamu yàlla ak ci jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla. Liggéeyal yàlla mooy liggéeyal diine, mooy liggéeyal doomu aadama yi nga bokkal jamono, rawatina jullit yi, rawatina say kilifa. Kon sànkul jamono benn yoon, loolu royukaay la ci. Jikko ju rafet royukaay bu mag la ci. Maam Cerno ku ragal yàlla la woon lool am diine lool, boole shariatu ak xaqiqa. Maanaam lépp lu lislaam santaane ci wàllu sharia nit war koo jëf ci ay cër ñu di seedal islaam yi nit. Ku ca tar la woon, ku ca ràññiku la woon, ba ñi ko jege ñëpp it da leen a yaroon ci loolu. Siiw nañu ne jàkkaam kenn daaw fa julli te jàppoo ca Daaru Muxti, te booba ndox yombutoon. Loolu ak dëgër ci diine la doon tegtale. Kon sharia bu mat sëkk la boole woon ak xaqiiqa bu mat sëkk, am lu ñuy tuddee équilibre. Kon loolu daal sax dàkk ci njub, kon ci listiqaamata mooy njub, sax ci njub ak jub. Kon lu mat a royee ci moom la. Ku dëgër la woon ku dëgër fit, jàmbaar lool, koo xam ne ragalutoon dee, ragalutoon fitna, ragalutoon ay noon. Waaw, lépp lu mu gis ne lii lu mu war a def la rek da koy def, du ca faale lu ko cay fekk ci coono kii donte bakkanam mën na caa des, moom yoonum nekk ci na def li mu war a def rek. Kon ku dëgër fit la woon, ku jàmbaare, te loolu diine da koo soxla. Ku mën a muñ la woon, dafa ku mën a muñ la woon, ndax koo xam ne ci wetu sëriñ bi nga nekk, sëñ bi li ko yàlla teg ci ay coono ak i jafe-jafe mu sa sëkk ci moom. Coono boobu sëriñ bi nekk mu bokk kook moom. Biñ demee ba sëriñ bi ñu jële ko fi itam, moom mu des fi, ñu di ko xoole. Lépp lu ñu daan jéem ci ay pexe ñu koy jéem ci moom. Loolu ñu ko daan def ñu di ko lor, bu ndox daal bu ñu daan muy lépp mu muñ ko. Loolu kon ku mën a muñ la woon, ku nangoo liggéey la woon. Wax naa ne la fee ci Daaru Muxti lu man ñeent fukki kilomètres yu carré, bépp àll boo xam bépp moo ko gor, nekk faak ay taalibeem ak i njabootam di bay àll boobu yëpp, di liggéey bu rëy rëy. Xam nga wax nañ ne am na jëmmi jamono tubaab yi ci moom lañ ñëw diis ko mu yëkkati ay sàq yu dul jeex jox leen ko, ñu seddale ko waa réew mi ñu dundee ko. Kon liggéeykat bu mag a mag la woon, ku tabe la woon, ku sàmm la woon. Kon Maam Cerno royukaay la ci jikko ju rafet. Waaw, kon daal mën nañoo wax ne ndaw ñi daal ñu mën a jàng ci moom bari na, ndax dundam gépp rek wet boo ci jël mën nga caa jël ay bind yoo mën a jariñoo. waaw koy jërëjëf sëriñ Afia, Daaru Rahman TV ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la tawfiix te nga yàgg fi lool te wér nag. waaw, te dajee ngërëmul sëriñ bi ci liggéey bi, wax dëgg yàlla yombalal nga ñu ko lool. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw, jërëjëf, yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla nañu ko yàlla boole. maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay, ndax lii rek la ndaw, lu mel nii rek la ndaw war a def, mooy xam ne diine da ko soxla, xam ne am réewam da ko soxla, muy xool lépp lu mën a def ngir jariñ diineem, man koo def ngir jariñ am réewam, mu di ko def. Te nii ngeen def nii, xam ne ndaw ñi dañoo war a roy ci mag ñi, ngeen wut jumtukaay daara daal luñ mën a tuddee daara,
joo xam ne nit ki di ci yokkoo am xel, di ci yokkoo diineem, di ci yokkoo pësteef, ngeen di jàngat dundi mag ñu baax ñi ngir ndaw ñi mën cee jànge ak mën cee roye. loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla gën koo jëme kanam te def leen ngeen di mag di ay magi lislaam di ay magi ay taalibe. ñu ngi ñaanal suñ bopp ñaanal jullit yëpp njàqare li nga xam ne moom moo daj jamono ñu bari di jànkoonte moom muy mbas mi xew. ñu ngi ñaan yàlla musal nu ci, musal ci suñu njaboot, waaye ñu ngi ñaan yàlla musal ci suñu réew ak suñu doomi réew fu ñu mën a nekk ci àdduna, waaye musal ci jullit yëpp. waaye ñu ngi ñaan nag yàlla jeexal ko ci àdduna sépp itam mu jógee ci àdduna te jeexit yam nar a jur ginnaaw ba it yàlla woyofal ko te jeexal ko, te yàlla saxal jàmm ci àdduna sépp. xiir nit ñëpp itam ci ñuy def luy indi jàmm ak luy indi yokkute te bañ di def loo xam ne day yee fitna ak a lor ay doomi aadama. ñu ngi ñaan loolu yàlla def ko, defal nu ko, jéggal nu suñuy bàkkaar, yërëm nu, jubal ñu, saxal nu ci ragal yàlla te may ñu muy rafet, may ñu defal ñu suñu diine ak suñu àdduna ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb njabootam gu tedd gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سادات